Yen ñu japp dem ba tay bayiwulen sargalen war nañu ya diglu li nga deg ni ni yexina jëlal faxi lay yey begal man ndax li ma mel ak li ma doon yeen ko waral li xamé nak jallo mini yag na jaar ci yag nak bar artiste yag na way fan sam yi tolu dembal nañu soppi dundu kané gi te def ko lem jarama onon nangu beñu lagi taw hande suwa de bo hen bor ko hen mo dooy ci lel yi demon fara ya la bi na selli kono ko min buri mini yama way loy buntu banne ko gis te fitis soko ñeme di nga banne hoy soko ñeme wul do banne hoy mangé la jangalé waw yow mi ay jangal ndaw ni buy ko dar ga gi ne xalé ci yow la ni roté moko may zakaria sukar lu mu neex neex la mama gënal fiyam buna waye ma ñafa jafé suku su tante dañ ko jall yeey di la mel di la mel kenn ko wax yeey dañ la koy waxal te nga ci kaw di naw kaw la mané bar ya nga ci suuf di baax suuf la mané ku nangul yalla dogal do sonu sa xol jeex di balni yalla dogal di nga sonu jaxle kenn ko fay sa dara du leer ni du menu men gëm na ni miru yalla la ndjay borom etazini fatou ndaga jeng sala sama mako xon yew ndaga bu ndaw seri cheikh cham auto mu pam ne tam te ben ñu xune bo ma habija bandu hamsati o taraki kan ak ami santi ye wol ma jari ndax ma dem pari setti sama haran jallo jallo jeri do mu ndey bonko yow ma la ci bir I'm gonna solve
ma ko fi gënne fi ci bu bes ma ko fi gënne nu jekkas ni ko xalé yi nu jekkas ni nu jekkas ni bu fans yi nu jekkas ki ko mën nga kay defé